imam bii de ab dof la wax fa dëgg yàlla man naa mu metti ma ndax dofuma mais wax ba pare ñu ne ab dof nga waaye dégg nit ku wér noonu lañ def yonent bi loolu waral affaire bi daan metti yonent bi saa sallam aywa mu ngi noonu wa qaalu ya ayyuha alladi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun yow daal ab dof nga wéroo law ma ta'tina bil malaika in kunta min as-sadiqin law ma waaye yow kay bu fekkee ab yonente nga aka neexoon ta'tina nga ànd ak indaaleen ñu bil malaika ay malaaka Muhammad ab yonente nga boo mënee indil ay malaaka yi ni ñu Muhammad mi aw yonente la ñu gëm la mais foog indi woo am malaaka gëmuñu la law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin bu fekkee wax nga dëgg bu fekkee ci ñi wax dëgg nga bokk waa Makka xamoon nañ ay yonente am na di waa Makka xamoon nañ ay yonent léegi nag nee nañ Muhammad yow moom bokkoo ci bu fekkee nag ni yow Muhammad ci nga bokk in kunta min as-sadiqin bu fekkee ci gaa yu dëggu ya yonent yi fi jaaroon comme suñu maam Ibrahima ak Ismaïl ak ñoonu bu fekkee yow ci ñoom nga bokk indil ñu malaaka il faut am malaaka ñëw témoin waaw loolu la waa Makka waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw yàlla nag tontul Muhammad yàlla daal ni yonent bi maa nunazzilul malaikata illa bil haqq maa nunazzilu du ñu wàcce al malaikata malaaka wala malaaka yi duñ leen wàcc mukk illa bil haqqi lu dul ni dafa am mission bu ñu war a doxi ci kaw suuf mooy tax ma wàcce leen mais proposition nit du tax ma wàcce malaaka mbaa firee woo ko woon illa bil haqqi lu dul dëgg lan mooy dëgg mooy li yàlla bëgg mission yàlla boobu dëgg la firee ko lu dul dëgg mais lan au fond mooy malaaka buy ñëw kaw suuf mission moo ko fi indi Jibril demal ci yonent bi malaaka yi dem leen xeexi ji keroog xare Badar ay malaaka wàcce nañu xeex malaaka demal jëli ji bakkeel sàngam loolooy tax mu màcc mais benn waaye jóge fee yaa ngi dégg lekk tàndarmaam ba biiram fees naan soow giléemam ñëw naan yonent bi wàcceel malaaka yàlla di wàcce malaaka yàlla ñu leen man du ngeen ma yab de maa nunazzilul malaaka du ma wàcce ab malaaka illa bil haqq lu dul ni malaaka moom dafa am mission bu mu war a doxi ci illa bil haqq lu dul ci dëgg waaye nag au fond illa bil haqq ji doo fi rek illa bil haqq lu dul ci dëgg lan mooy dëgg gi mooy malaaka bi dafa am mission bu muy doxi ci malaaka yi waaye war a wàcce taw man leen dem leen est-ce que xam ngeen ne taw bi yàlla daf ko dénk ay malaaka ñuy dawal ngelaw yi mu daal daw taw bi wàcc malaaka yooyu dinañ wàcc yaa ngi dégg malaaka mi yor wàllu mbay mi dina ñëw malaaka mi yor wàllu bakken yi ruux yi di leen faat dinañ ñëw mais am ma wàcceel malaaka ma doog laa gëm man may wàcce malaaka lan lañ yàlla bëgg jàngal foofu nit day am fulla tamit par exemple du ma ñëw wax la sama dëgg ba pare nga naan ma waatal te mosoo maa xamee ay fen man la waatuma boo may gëm baax na boo ma gëmul baax na mu ngi noonu maa nunazzilul malaikata illa bil haqq wa ma kaanu idan munzarin waaw yàlla subhanahu wa taala daal di wax nag ni wa ma kaanu idan munzarin bu fekkoon ni saa yu ngeen waxee rek proposition wàcceel malaaka ma wàcce malaaka su ma ko defoon kon tey jii ñëpp faatu ngeen ndax ba ngeen ko njëkkee proposé premier jour ci laa wàcce malaaka su ngeen gëmul ma alak leen wa ma kaanu idan munzarin kon bu boobaa du ma leen fi bàyyi tey waaw mbokk yi nañ comprendre bu baax logique bu alquran dama bëgg ñu comprendre laaya ci lan moo tax yàlla tëje ko wa ma kaanu idan munzarin kon tey bisu tey bii du leen fi fekk xam ngeen ma jox leen misaal pour ngeen comprendre ni yàlla waxe woon ak yéefari Màkka ak ñun ñi tey yenn saa yi nga def bàkkaar ndeysaan wala nga ni yàlla mbir sàngam su ma ko naratee def yàlla nga ma alak jamono di dox ba nga def ko te yàlla alagu la waaw yàlla bàyyi na fi bu la yàlla toppoon kon alko nga bu yàgg nit def na bàkkaar julli ñaari rakk yëkkati ay loxoom ni yàlla bàkkaar sàngam bu ma ko defatee yàlla nga ma faat jamono dox ba mu defaat ko tiit ñëw ndeysaan di ma laaj yaa ngi dégg lu muy def ba xam day saraxee wala dafay génn kii ndeysaan ma ne ko jéggulul yàlla ci ñaari rakka ya nga defoon nan yàlla bu ma defatee bàkkaar yàlla nga ma alak loolu da nga ko war a jéggulu yàlla waaw yàlla kenn bàkkaar kenn du ci wax yàlla ay bu ma ko defatee yàlla nga ma alagam déet
jéggulul yàlla bàkkaar bi te ñaan yàlla mu musal la ci nga bañ koo defati waaw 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 pare saa nga ñaan yàlla dara yàlla du la ko may ba jamono dox nga xam ni la nga doon ñaan yàlla gënul woon ci yow bu la ko yàlla mayoon booba nga al ko même chose nag mooy malaaka yi tey jii ñu ngi leen wax yonent bi naan ko bu fekkee yonent nga dëgg na malaaka ñëw témoin yàlla ni leen bu ma indi woon malaaka du ngeen gëm te bu ngeen gëmul ma alak leen te loolu laa leen di bañal wa ma kaanu idan mundarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun allahu akbar laay ji ñëw na ji ma doon ubbee sànq ci commencement bi mu ngi nii ci alquran bis ni ki tey jàpp leen ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla nee na inna ñun yàlla nahnu ñun comme sànq ni ma leen wax sànq na innaka la majnun yow daal ci dëgg-dëgg yàlla tamit nee na ñun yàlla li wér te wóor ñun yàlla nazzalna dhikra ñoo wàcce alquran wa inna lahu la xaafidun te danañ ko sàmmal suñu bopp gis ngeen mbokk yi fii gis ngeen innaa ji nahnu ji nazzalnaa gi noonu mu ko tëggee nazzalnaa adh-dhikra ñëwaat wa inna lahu la xaafizun la juróom-benn yooyu yëpp day dëggal mbir mi di dëggal ñun yàlla ñoo wàcce alquran te dinañ ko sàmm léegi nag naka la yàlla wàccee alquran ak naka la ko sàmmee wax naa leen ko sànq nee naa leen ñu ngi ci 1444 ñaata siècle moo fi dox bi fi yonent bi génnee ak léegi ñaata siècle moo fi dox jullit ñu lu nekk daj nañ ko fi jullit ñi lu nekk wax nañ leen ko fi jullit ñi lu nekk tuumaal nañ leen ko fi ma jox leen beneen misaal ana xadis yu yonent bi papa doo jékki-jékki dégg benn xadis ñu wax ko ñu naan xadis boobu wérul yonent bi waxu ko ah da ngaa dégg ci alxuraan ñu naan aay bi wérul dañ ko yokk ci kaamil bi alxuraan yàllaa ko sàmmal boppam bu ngeen xoolee yeneen téere yi yàlla da leen doon wax seen axbaar yi seen borom xam-xam yi sàmm leen téere bi mastuhfizu bu njëkkoon yonent yi yàlla daan yónni yonent bi bu daan dem imaam yi ñoom la yàlla doon sàmmloo téere yi ñoom ñoo ko doon sàmm lu mel ni yonent yàlla Muusaa masalan bi mu génnee àdduna tawraat borom xam-xam yi yahudi la yàlla wax ci sàmm leen tawraat de ñoom ñoo sàggan ba tawraat réer mu am luñ ca yokk am luñ ca wàññi injil ñëw bi fa Isaa jógee mu am luñ ca yokk am luñ ca wàññi alxuraan nag yàlla nag dañu leen bii moom sàmmloo ma ko yonent bi sàmmloo ma ko aw xeetam man yàlla maa koy sàmmal sama bopp moo tax ba yowmal qiyam alxuraan du fi jug moo tax ba yowmal qiyam alxuraan araf du ci yokku alxuraan araf du ci wàññeeku moo tax ba yowmal qiyam yàlla day tàggat ay xale yu ndaw ñu koy mokkal moo tax ba yowmal qiyam da ngay gis koo xamante ne ni xamul xaala wala kasiran xale bu ndaw déggul arab mu mokkal alxuraan at yële weesu benn waaye jóge na réewu arab yi ñëw fi yaa ngi dégg dem ci ay daara fii Sénégal ñu naan ko xale bii mokkal na bu ñëwee dee làkk arab xale yi dañ naan ngam-ngam-maaral di ko xool xamuñu lu muy wax bu nee leen tari leen benn aaya xale yi duñu xam ne dañu leen tari leen aaya mais day jékki-jékki rek daal di leen bismillahi rrahmani rrahim inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun rek xale bi départ daal di tari daal di départ daal di tari xale bi xamul li ko naar bi wax mais alxuraan ji fu mu cuq rek mu tari waaw gis nga loolu man maa ngi fàttaliku 2003 bi ñu nekkee daara ja benn booy bu ma fa fekk mu mokkal alxuraan man ma daan jàngi école arabe ji laa jàngi mais vacances damay dem daara noonu laa doon def vacances 2003 ma dem daara ma fekk fa kenn ku mokkal alxuraan xam nga man maa ngi jàngi école arabe fii danaa mën a bind xam naa nu ñu dicté yu ni mel mais booy bi ma ñëw ma bindaloo ko Fatiha mënu koo bind man loolu daf maa yéemoon Fatiha laa ko bindaloo mënu koo bind te daa mokkal alxuraan ci daara ji parce que moom jàngul arab ak alxuraan bokkul ñun fi école dañ doon jàng arab di jàngale alxuraan moom nag alxuraan rek la doon jàng bi ma ko binduloo Fatiha mënu koo bind parce que moom alxuraan rek la doon jàng da koo mokkal da koo mémoriser ndeysaan waaw ba léegi mu ngi ko mokkal ndeysaan léegi nga dem téyër la sa Sandaga gis nga waaw bind yemul ak dara moo tax kitaaba bind yàlla jël aw saar tudde xalam bi am na saar tudd al xalam suratul xalam nuun wal xalami wa ma yasturuun alquran yàlla moo koy sàmmal boppam waaw nga daan ne ma waa imam
yàlla nee na ci alquran inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla nee na alquran ji maa koy sàmmal sama bopp waaw lu ci saxaaba yi doon daw di ko bind jarul woon a bind question la de ah yàlla moo wax ci alquran ni man maa sàmmal sama bopp alquran ji waa te dem nañ ba benn jamono Omar tiit ni alquran ji boo moytuwul dina réer ak yu ni mel ndax def nañ ab xare muy xare Yamaama ñu faat fa saxaaba yi ëppoon mokkal alquran Omar daw gaaw ñu dajale alquran ji nga dema mais imam yàlla nu mu mën a wax ci alquran ni alquran ji maa ngi sàmmal sama bopp ba pare ñoom saxaaba yi ñu gaawantu bind ko ma daan ni la gaawantu googu bind ko ci sàmm gi la bokk na ci sàmm gi yàlla tàggat ay saxaaba ñu gaawantu bind ko waaw tey jii moo tax bu ngeen gisatee kenn koy lakk kaamil bi tubaab buy lakk kaamil géeg yu kenn xamul lu mu la na xarit yaa ngi dégg waaw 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 benn soppeekul waaw ni ko sénégalais bi mokkale noonu la ko iranien bi mokkale noonu la ko égyptien bi mokkale fulu Fuuta bi noonu la ko mokkale lébu bi noonu la ko mokkale ajoor bi noonu la ko mokkale alxuraan téere yàlla bi waaw wallaay mu ngi noonu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun danañ ko sàmmal suñu bopp yàlla commencé nag di ñu nettali yonent bi di ko xamal ne ko doo premier prophète doon taka yaay dernier prophète nag waaye doo première am na yonent yu ma njëkkoon a yónni ñu daj lu ne daj loo xamante ne nii mburu sax daju ko ci biiru taal kon yow Muhammad muñal wa laqad arsalna min qablika fi shiyaa'il awwalin wa laqad arsalna lay dëgg te wér te wóor mooy yónni woon nañ min qablika ci lu la jiitu yow Muhammad ay yonent wa laqad arsalna min qablika rusulan mus naa yónni ay yonent rusulan ngi ñëwul nag dégg ngeen aywa rusulan fii shiyaa'il awwalin ci mbooloo yi nga xamante ne nii ñoom ñoo jiitu woon baatu shiya gi ci la shiya jóge shiya baatu arab la shiya mooy mbooloo mu topp kenn gëm ko di ko jàppale nag di ci dox di tasaare gëm-gëmam mooy shiya moo tax ñu tudde shiya yi ay chiite leer na parce que ñoom kan lañ topp Ali ibnu Abi Talib bokk na ci seeni gëm-gëm ñenn ñi tamit ñu def foofu très attention du shiya yëpp a bon shiya yi am na ñu baax ñu gëm ne Ali saxaaba la rek shiya yi am na ci ñu baax da di ci biir jullit ñi boo demee da ngay fekkaat ci ay mbooloo yu téppaaral suñu biir tarixa yi gisoo ci tarixa ci biir tarixa bi doo ci gis ku téppaaral di def lu ko neex mbaa mu wax lu ko neex loo xamante ne nii ka sos tarixa ba bu ñëwaatoon aw yat lay jël gis nañ ko fi wala gisuñu ko am na noonu la amee nag ci biir chiite yi ci biir chiites yi dafa am ñu ci ëppal mooy ñooñu gëm ni Jibril daa juum nee nañ Jibril daa juum yàlla bi muy yónni Jibril ci Ali la ko yónni woon mu juwaar la affaire dem ci yonent bi man ni leen daanu ngeen yàlla du yónni ab yonent fekk amul 40 ans Jibril kon kay heure bi jotaguloon kon waru woon a ñëw booba Ali amagul fukki at mbaa ci lay toll xale bu ndaw la yàlla du yónni xale bu ndaw 40 ans kon kay Jibril juumul te boobu yonent bi am na 40 ans yaa ngi dégg ñu daal di waxaati ni ca alam nashrah boo koy jàng alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak nee nañ foofu noonu wa rafa'na laka sihrak am nañu wax loolu sihr ak sihr mooy goro nee nañ foofu xam nga Ali moo takkoon Fatima nee nañ foofu gars yi ñoo ko xasaf mais mu ngi woon ci alxuraan ji waaw chiites yi am na ñuy wax loolu yaa ngi dégg mais comme li ma leen wax rek pour ñu bañ a tëb rek ak attaqué du chiites yëpp a bon am na chiites yu baax yu gëm yàlla gëm yonent bi mais nag Ali la ñu gëm dañoo gëm nag bokk na ci li ñu gëm nag Ali moo waroon a nekk premier xalifa yaa ngi dégg li Aboubacar toog Omar toog ko yaa ngi dégg Ali Ousmane toog ko du woon yoon dañoo jàppoon ni daal mais loolu yàlla ci cofeelam yàlla ci xam-xamam moo tax mu def ko parce que gis nga boo Ali toogoon rek affaire yi day mujj nekk affaire famille te islam xamul loolu fa dëgg yàlla lii ñu xam nii bàyyi dem doom toog islam xamu ko de islam li mu xam mooy bàyyi xàll na aw yoon ba samp bu demee ki gën a yey ci place bi na fa toog waaye bàyyi dem doomay toog doom dem na sëtay toog baax na sët dina fi mos a toog de du wax de day toog rek noppi
parce que jàngul xamul dara tey jii suñu jamono jii gis nañ ko yaa ngi dégg islam nag xamul loolu moo tax yent bi mu génnee àdduna Aboubacar toog gis nga mu Aboubacar génn àdduna Omar toog yaa ngi dégg Omar génn àdduna Ousmane toog te mu ne Ali mu ngi fi Ali moo gënoon a jege fuuf moo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas seen famille ñu ngi fi waa Abbas yi gis nga moo tax bi islam démarré tuuti bi Ali ñëwee coow am ñoom Umayya ñëw xeex ba affaire far tas affaire tas Ali faatu Xasan toog def 6 mois ci xilaafa gi bàyyi Xasan daa bàyyi ndax boobu ay bakkan moo naroon a tuur mu ni moom xilaafa jaralu ko mu bàyyi mbir ma Muawiya yaa ngi dégg mu mat 30 ans net te yonent bi ne woon na su ma génnee àdduna xilaafa gi 30 ans lay diir Xasan moo ko mottali 6 mois gis nga far yàlla ñu posé ko mu faatu Xuseynu gaa yi woo ko ni ko ñëwal ñu ànd ak yow mu génn dem ba muy dem nee nañ ko bul dem gaa yi dañ lay wor ba mu eggee Karbala ñu daal ko fay faat daal di koy rey dagg boppam rey njabootu bi yonent bi gépp keroog ca Karbala yaa ngi dégg ah Banu Umayya te jël xilaafa gi toog dem teg Yazid teg doomam Yazid toog ci la xilaafa gi commencé ak ndono xilaafa waa Abbas Banu Abbas ñoom it daal ni du fi amee ñoo gën a jege yonent bi yéen Banu Umayya du ngeen fi toogee ñuy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom ñaari téeméeri at ñu jëlee leen fi ñoom it xilaafa Abbas yee ñëw toog fi juróomi téeméeri at ñoom it ay siècle ñoom it gis nga ñu dem nekk di takk ñu dul ay arab rek waaw di takk ci turki yeeg turki bii tey di takk fu nekk di fa takk dem bañ nañ doon takk seeni doom màgg ba mujj gi nangu xilaafa gi jóge ci ñoom dawlatul mamalik ñëw al mamalik mooy doom yi nga xamante ne judd nañ ci xilaafa gi mais seeni yaay du ñoon ay arab ñu daal di ñëw jiiti xilaafa gi mooy dawlatul mamalik ci jamono jooju ci la imam Busayri yi judd mi bind burd Busayri ci jamono jooju la judd ndax boobu fekk nañu sonal islam looloo waral moom mu yoroon bigam doon ci xeexat islam di bind rek moom imam Busayri looloo waral yàlla barkeel burdam bii nii gis nga dawlatul mamalik googu ba mu ñëwee ca la gaa yi ñëw ba tataar yi ñëw xeex daaneel Bagdad tataar yi yaa ngi dégg Fatima yi yuuni ñëw mooy ñu ni woon dañoo gëm yaay Fatima ñu moom lañ topp yaa ngi gis ñooñu ñoo taxawal tey ji université bu mag bii nekk Égypte tey Azhar yaa ngi dégg université bu mag bii nekk Azhar tey ji Égypte Fatima yi yuuni ñoo ko fi tabaxoon ñoom ñoo ay chiite lañu woon toppoon chiites yi gis nga ñoom it kazalika naka noonu xilaafa gi di dox ba génn monde arabe dem Turquie gii tey dëkk Erdogan gii xilaafa islamique fa la daanoo 1922 xilaafa gi fii la mujj a jeexee Turquie gii yaa ngi dégg 1927 ci la jeex tàkk nag Atatürk yaa ngi dégg mi jiite woon Turquie daaneel ko jël Turquie def ko dawla almania dëkk boo xam te ne nii gëmuñu dara looloo fa nekkoon ba Erdogan nii fa ñëwaat nii ba ubbiwaat jàkka jooju ñu fi ubbiwoon temps yee passé aaya suufiya jooju noonu commencé waat di liggéeyaat ndànk xilaafa islamique foofu la daanoo ba mu commencé ci Aboubacar ba Turquie waaye moom ak arabi la yonent bi xeex na bari na mustalik waaye moom ak arabi la aywa mu ngi noonu aywa wa ma yatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un yàlla subhanahu wa taala nee na yonent yi ma jotoon a yónni yow Muhammad ma yónni woon leen ci ay xeet wa ma yatihim xeet ya ab yonent du leen dikkal du ma leen yónnee min rasulin ab yonent illa kaanu bihi yastahzi'un lu dul ni waa dëkk ba dañ daan nekk di ko moke di ko reetaan di ko ñaawal dof bi da ngaa waye di lu nekk ñu koy wax allahu akbar al istihza ci arab mooy nga topp ni di ko moke di ko ñaawal waaw wa iza marru bihim yataxaamazun jàng nañ ko ca waylun lil mutaffifin wa iza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin yàlla nee na bokk na ci waa Màkka lu ñu doon def bu saxaaba yi daan génn ndeysaan rombu leen ñuy wokkante ci suuf naan xoola dafi topp Muhammad di reetaan waaw yadhakuun daan reetaan di leen reetaan fal yawma alladina amanu min al kuffar yadhakuun ala al araiki yanzurun waaw yàlla neen bis dina ñëw yéen ñi gëmoon di ngeen toog ci seeni chaise di xool nee waa safara ñu leen di lakk ngeen di reetaan waaw wa ma yatihim yàlla nee na musu leen dikkee musuma yónnee min rasulin ci ab yonent yaa ngi dégg illa kaanu bihi yastahzi'un lu dul ni ñoom waa dëkk ba dañ daan jàpp yonent ba ma leen yónnee di leen reetaan ndax gis nga ba waaraate yu bari ñëpp di wax mujj gi waaraate wi la nit ñi dootul jox ci gëdd
lan moo yokk waaraate wu bari wi lan moo waral léegi ustaas yi bari ustaas yu chinois yeeg ustaas yu japonais yi xam nga lan moo ko waral réseaux sociaux bi léegi daa yomb bu njëkkoon RTS pour nga feeñ fa dafa jafe de bu njëkkoon bu ñu la invité télé say mbokk dañ lay seetaan bu njëkkoon télé boo fa daan dem boo ñëwee yow yaay am buzz ci koñ bi ci dëkk bi waaye léegi ñaata télé am ci dëkk bi waaye nañ bàyyi télé yi mag téléphone bii la maa jël léegi dugg ma nekk def statut léegi def live di gis ni ay 200 personnes ñu ngi may seetaan wax dafa yomb léegi nag boo jàngee ñaari aaya ñetti aaya qaala Allaahu qaala rasul rek te nit ñi boo làkkee arab ñuy diw ustaas moo tax lan moo ñu waraat nag léegi ngeen ràññee xàmmee bu leen gis ku sol dara rek yor kurusam yor bantam sol mbaxanaam toog rek di waraate kii ustaas la déedéet déglu ko la muy wax bu dee lu waxaabal la nga jël ko buy wax ay kasaw-kasaw nga bàyyi ko fa dem mu jeex tàkk yàlla nee na noonee ma yónnee woon ay yonent ñu leen daan ñaawal kazalika naka noonu ak la ma leen yónnee woon naslukuhu fi qulubil mujrimin naslukuhu noonu laa koy jëlee ni ko tay fi qulubil mujrimin ci xolub kàccoor yi muy yéefari Màkka maa yónnee woon ay yonent ñu ñëwal ab dëkk bañ leen dëkkalee waa dëkk ba dina ñaawal lañ leen doon wax arrangé wu leen noonu buñ leen ko daan wax muy naqari seeni xol naka noonu yow it Muhammad kazalika naka noonu maa la yónni yow Muhammad jox la alquran di nga ko wax waa Makka dinañ ko déglu muy dagg seen xol te duñ ci mën dara naslukuhu fi qulubil mujrimin ñoom kàccoor yi fii nag yàlla al mujrim leen tudde al mujrim mooy ab kàccoor ab bandi moo tax suñu benn waaye amoon na ay jamono gars yi tàmmoon fi boo waxee dara ñu la mujrim yaa mujrim mais benn waaye lañ ko wax de mu daal di aalu kay daal di bu ma kenn waxati mujrim waaw nooy mën a tiim am di naan ko mujrim mooy ab kàccoor ab bandi yaa ngi dégg comme te ni bandi la ba ci ku jàng dina nekk mujrim tey ji bu ngeen gisee ku jàng lool peeg alquran jàng aaya yi déggu ko waaye moo dàqatu dëkk bi ab mujrim la waaw koo koy ab mujrim waaw yàlla nee na yonent bi laa yuminuuna bi ñii duñ la mus a gëm laa yuminuuna bi duñu gëm noppalul yow Muhammad waaw wa qad xalat sunnatul awwalin laa yuminuuna bi wa qad xalat sunnatul awwalin wa qad xalat xanaa xamoo ni jot naa jàll wa qad xalat jot naa passé sunnatul awwalin fi ma jaaroon ak gaa yi jiitu waaw sunnatul awwalin am na fu ma jaaroon ak gaa yi ñi duñu gëm mbokk yi ñu taxaw ci aaya bi tuuti ma am lu ma leeral lan moo tax yàlla joxul yonent bi kéemaan ngeen ni ma imam yàlla joxul yonent bi kéemaan kon yonent bi amul ay kéemaan yonent yàlla Moussa ban kéemaan la ko yàlla joxoon lan la yàlla defoon miracle yetam wa yet wala yoroon bu ko sànnee mu nekk jaan Moussa bu jëlee loxoom dugal ko ci poosam bu génnee loxo bi tàkk di weex tàll yonent yàlla Isa ban kéemaan la ko yàlla joxoon daan fekk ku feebar bu ko raayee mu wér gumba waxuma ku silmaxale ku bëtam tuuru Isa da ngay raay rek nga amat bët boo gaanaa bu la raayee nga wér Isa ak mën a fajam demoon na ci bu eggee ab néew ku daan gaañ ñu da woowee Isa laal ko mu daal di mu dekkiwaat xam nga médecin bi daa aay lool ba ku feebar ñu daw yóbbu mu am yu mu def rek consulter la faj la jox lay garab nga niwaat cooc ci commencé doxaat waaye mus ngeen fee gis médecin bu aay lool ba ñu yóbbul ko ab néew mu xool ko yëkkatiwaat ko mu jug médecin lu mu ay garabam lu ñu am effet fan lañ yem ci faj donc mais ab néew garab ya dootul amati effet wali tabibi dawaun yastatibbu bihi in kaana lil mar'i fi l ayaami taxiiru amma ida ma ntahat ayaamu rihlatihi xaara tabibu wa xaanatuhu l aqaaqiru waykat ba nee na tabib ba muy médecin bi li muy ay li muy mën a faj app bi daal dikkagul rek mais bu app dikkee médecin du aay garab du def effet leer na kon yonent yi yàlla joxoon nañ ay kéemaan d'accord nañ ak man ni leen Muhammad yàlla joxu ko woon kéemaan d'accord yonent bi benn kéemaan la ko yàlla jox muy alquran mu ngi nii téere bii muy kéemaanu yonent bi téere bii muy kéemaanu yonent bi téere bii mooy ànd ak jamono ba yamal xiyam bis bu jot nga koy firi muy ànd ak jamono téere bii mooy téere bi ñëw bis bu jot bu ñu jaaxlee ñu dellu ci
alquranul karim waaw inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam alquranul karim yàlla nee na problème bu ngeen am bu ngeen delloo ci alquran mu réglé leen ko waaja daan ni ma ne ko alquran bàyyiwul dara mun ma fan la yàlla wax mburu ci alquran fu ñu defaree mburu boulanger rek yooyu noonu waaw ma ne ko xam nga fan la ko yàlla wax ci alquran ah fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun yàlla nee na bu leen mbir dikkalee te xamoo leen dem leen laaj ña ko xam demal nga laaj ko boulanger yi yàlla loolu la wax ci alquran fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun yàlla nee na mbir mu ñëw rek bu la dikkalee laajal ña xam ñu wax la mu jox tàkk yaa ngi dégg léegi yonent bi yàlla jox ko kéemaan ci lan la fan laay waxe xam nga Moussa avant muy dem ci Firawna la préparé yet wi ñëw sànni Firawna gëmul yàlla alak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla joxu ko kéemaan gu mu ñëw dóor ko waa Makka ni leen yonent la amul Muhammad daa ñëw rek ni leen yonent la yeneen yi ko dikkal ci biir nag yooyu ay yeneen kéemaan la mais bu ñu waxee yonent bi amul kéemaan foofu laay waxee yonent da daan ñëw daan ni waa dëkk bi yonent laa yàllaa ma yónni lii mooy sama kéemaan comme Saalix mi ma leen doon wax sànq dañuy yonent laa ñu ne ko Saalix noo nekk yonent defal kéemaan Saalix li ngeen lan ngeen bëgg ma def ko kéemaan ñu daan ne ko xeer wee nga ndamal maamam xeer bu nekkoon ci dëkk bi ñu ne ko dañoo bëgg xeer wi ak jëleem bu jigéen génn ci Saalix joxoñ xeer wi rek xeer wi fet jëleem gi ni pëccët génn waa dëkk bi yéemu ni ko gëmuñu la da ngay njibar dong yàlla alag lépp yàlla nag bu defoon ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu da leen di alag te yàlla bëggul alag xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla bëgg bu mu bëgg yonent bi tax na bu ko joxoon kéemaan rek bu gaa yi gëmul leen di alak mooy li ma leen wax sànq bañ koy wax pour mu wàcce malaaka yi ah bu malaaka ñëwoon rek buñ gëmul leen di alak te yàlla lan la wax yonent bi wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun allahu akbar yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tant que yaa ngi dund sama xeet du ma leen ak alak mukk ndeysaan yonent yàlla Luut yàlla daa alak aw xeetam jabaram ma ngi ca biir muy gis yonent yàlla Nuux yàlla daa alak aw xeetam alagaale doomam muy gis mu metti loolu ndeysaan keroog Nuux sax saalit na ndax nee na yàlla ay waay sama doom yàlla ni ko kii du sa doom dafa metti nga taxaw gis saw xeet ñu leen di alak nga gis saw xeet ñu leen di mbugal dafa metti mettit woowu yàlla yéenewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko du ma mës a mbugal saw xeet ngay gis wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim tant que yaa ngi seen biir rek du ma mbugal yonent bi mel ni ko xaw a tiit ni ko ah yàlla kon bu ma demee mbaa doo leen mbugal yàlla daal ni ko wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa hum yastaghfirun tant que ñu ngi wax astaghfirullah tant que ñu ngi wax astaghfirullah du ma leen mbugal moo tax boo saxee ci istighfar yii xew ci jamono yàlla dana ciy musal ndax yooyu ay mbugal yuy ñëw la corona gi fi jaaroon ak yeneen yu ñëw yu bari ku la dàq def istighfar yàlla da koy muccal ci yooyu yàlla subhanahu wa taala nag daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ah noonee xam gu ma xam ne nag waa Màkka du ñu gëm moo tax jarul muy def kéemaan ah loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag yeneen yi dikkaloon yonent bi ci biir bu ngeen xoolee au fond ay yu ndaw ndawaan la yoo xamante ne nii rek sàkku nañ ko ci moom yaa ngi dégg mu def ko mais jaayante amu ci masalan waa Màkka nee nañ ko xaral weer wi mu xar ko teewul gëmuñu comprendre nañ yonent bi dem na xare boo xamante ne moom saxaaba yi la amatuñ ndox mu ñu naan xare bi ma leen doon wax sànq ci commencement bi ni leen ba ñu demee mooy bi mu première xeexam mujj xeexam boobu dem nañ ba benn instant amatuñ ndox yonent bi daal di tàllal ay baaraamam nii ndox yi di ball nii ci ay loxoom saxaaba yi daal di root daal di jàpp yaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare xaybar saxaaba yi def nañ fa ay fan mënuñoo fexe ba ubbi buntu bi xaybar ab dëkk la bu ñu demoon doon fa xeexe jeeg juif yi ñu def fa ay fan mënuñu ubbi buntu bi ñoom Omar ibnu Xattaab ak saxaaba yépp mënuñoo fexe ba ubbi buntu bi pour dugg xeex ak ñoom yonent bi daal ni leen bu subaa dinaa jox drapeau bi waa ju am doole waa joo xamante ne daa bëgg yàlla bëgg yonent bi yàlla bëgg ko yonent yi bëgg ko Omar ne waaw kooku moom kan lay war a doon waay Omar ne musuma mébét ab poste ba mu def keroog
Omar nee na keroog ci guddi yëpp nalaw ma bëgg naa bu subaa yonent bi daal di jël drapeau bi jox ma ko man Muhammad ñu koy fajar yonent bi daal taxaw daal ne ana Ali ibnu Abi Talib ndekete Ali ñëwuloon ci xare boobu lan moo tax xare boobu Ali demuloon daa wànne noonu Ali daa wànne noonu bañ koy womat wànneen ba gisatul ñu koy womat ñu ne ko yonent bi Ali daa wànneen mënta ñëw yonent bi ni leen dem leen teg ko ci fas indil ma ko Ali keroog bi muy ñëw dañ koo womat mu ñëw yonent bi ni nii bët yi daal ni ci tuf ay lor bët bi wér mu jëlaat bii ni tuf bët bi wér rek Ali boo ci jaasi ji waaw ndeysaan waaw saa baay jaaraat ci waay nga ni allahu akbar wallahi ay na uqaabi naam kilta drapeau ba wallahi masha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel li mu wax jàpp naa ko ci wolof nag bi nga waxee li nga way nii ci arab maa ngi koy doog a dégg ci mu ngi ci hamziya mu ngi ci hamziya masha allah allahu akbar waaw ci hamziya jamil jamil am na solo yal na yàlla barkeel jamil kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaaw ya sama an ma tawalat as-samaaw jamil jamil Ali keroog ca la dem nettali nañ ni buntu boobu te ni saxaaba def nañu mos ñu ko ubbi wax nañ ni benn arrêt la dóor buntu bi daal Ali dafa amoon doole ubbi buntu bi waaw ndeysaan waaw waaw daal di xeex baray ponkalum yéexul buñ doon wax antara waaw keroog Ali daal di way moom it ma feelu la tuuti daal ni walla ila naaril jahuli antara bi darbatin min kaffi laysin qaswara ana al aliyu al batalu al muntaxabu inda al qitaali lir rijaali axlabu Ali keroog la wax daal ni walla dugg na kan moo dugg antara fan la dugg jahannama tey antara dem na jahannama lan moo ko yóbbu jahannama bi darbatin min kaffi laysin qaswara benn are gaynde Ali nee na man gaynde laa nee na sama benn are laa ko dóor mu faatu ñu yóbbu ko jahannama mu daal di fëgg dënam nag daan ni anal aliyul batalul muntaxabu man may Ali man may jàmbaar ji man may ki ñu tànn indal qitaali lir rijaali axlabu bu desee lu dul xeex kase ñu ne Ali ma ngay xeex fële jarul ngay sol sa daal di ñëw di atte may gañe maa ngi ñëw toogal jarul nga ñëw di ma wàllu si Ali nee na fu ngeen dégg maa ngi xeex rek jarul ngay ñëw naan xaaral ma wàllu ji ko toogal boo doon naan attaaya continué naan attaaya dinaa la fa fekk ndax kenn du ma gañe ci xeex allahu akbar yàlla nee na laa yuminuuna bi maa ngi laaye 13 waa Makka du ñu gëm wa qad xalat sunnatul awwalin waaw ndax am na fu ma jaaroon ak gaa yi jiitu woon waa Makka gëmuñu woon alak naa leen yow xam nga ni mos nga joxoñ aw xeer génn ci giléem man de billaahi waaye ñëwul après yonent yi moom mëntu la nekk waaye jamono allahu alam naa bañ a waat sax wóor ndax gaa yi fa seen xol tolloon daal bañ joxoñ xeer wi aw xeer nga joxoñ ko ni nga génn ci ak giléem ma génn ci ak giléem gëmoo noonu ñun seen xol wowoon na seen xol wowoon na yéematuñ ca ñu dem rey giléem gi nag ñu dem rey giléem yi waaw yàlla alak leen yàlla nee na ak waa Makka yàlla nee na yeyent bi ni ko la sa xel dal gis nga waa Makka ñii walaw fatahnaa alayhim baaban min as-samaa su ma ubbi woon benn buntu ci bunti la samaan yi asamaan gii ngeen gi seen nii asamaan dafa am ay buntu am ay buntu asamaan am ay buntu yàlla nee na su ma ci ubbi woon benn buntu fa dallu fiihi yarujuun ñu mujj yaa ngi dégg di yéeg ka wàcc yaa ngi dégg wala di gis yonent yi ñuy dem ak ñëw xam nga lan la ñuy waxa la qaalu danañ wax innama sukkirat absaaruna ñun dañoo njibar suñu bëdi dong demoo di ko suñu bëdi nga njibar
luxuskat yi noonu ñuy def noonu ñëw luxus fii noonu ba boo xoolee di gis leneen nekk ak wëñ dong la ñor boo ko xoolee di gis jaan xam nga luxus am na ñuy luxus yaa ngi dégg yàlla nee na yeneen bi gis nga même bu mu ubbi woon asamaan sii yeneen yi di yéeg ak a wàcc ngeen di dem ak a ñëw sax ak malaaka yi duñ leen gëm la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun mashuurun xam nga lu fi nekk ñun dañ ñoo njabar bal nahnu qawmun mashuurun waa ji dañoo njabar yàlla nee na waa Màkka même bu mu ubbi woon asamaan si ñu seen la yow Muhammad wala ñu seen yeneen yi ak malaaka yi ñu yéeg ak a wàcc ñu gis nii duñu gëm xam nga lan la ñuy waxa da nga ñoo njabar bal nahnu qawmun mashuurun allahu akbar mbokk yi ngeen xam ni waa Màkka du ñun gëm te gëmuñu woon ana ñu fan lañ mujje xanaa xare Badar bi mu paasee waroon nañoo gëmuñu xanaa xare Uhud bi mu paasee waroon nañoo gëmuñu nañ bàyyi Uhud ndax boo xoolee Uhud ñoom ñoo gañe mais beneen xare Ahzab xanaa Ahzab bi mu paasee waroon nañoo gëm xare Ahzab ñoom dëkki arab yépp ñoo booloo ñëw attaqué yonent bi Madina fekk ko biir Madinatul Munawwara pour rey bi ñu ñëwee ñu fekk yonent bi gas buntu Madinatul Munawwara kàmb goo xamante ne nii fas mënu koo tëb muy xandak xare xandak yaa ngi dégg keroog lañ ne Muhammad am na ko rax parce que stratégie bii ñun arab yi xamuñu ko ab dëkk di xeex di gas buntu dëkk bi kàmb ba boo ñëwee fas du mën a tëb nit du ko mën a bët yéefar yi taxaw ci kanamu kàmb gi xamuñu nu ñuy def waaw te loolu ñu wax noonu yonent bi am nañu ko rax looy dëgg ndaxte xalaat bi kan moo ko jox Salman al Farisi lan la woon iranien gi ñuy wax nii tey Iran la dëkkoon moo ni woon yonent bi salaa salaam ñun suñu dëkk bu ñu daan xeex ñu attaqué ñu si dëkk bi xam nga nu ñuy defa dañuy gas buntu dëkk bi su ko defee kenn du mën a dugg dëkk yi ni mu daan bindoo ci buntu bi rek nga mën a jaar pour dugg yeneen côté ku fa nar a jaar dañ lay fett dañ lay rey ñu daal di gas moo tax am na taalif bu mu bindoon di ci wax ci jaar-jaar yi yeneen bi ak saxaaba yi ak yéefar yi ma ni ci bi may lim xare yi yeneen bi xeex xare mu'ta ab xare la ak ahzab ak xandak ahzab mooy xare boobu ñu gas bi ma koy lim ma wax ni wa mu'tata ahzabin dañoo gas ba am ngërëm ñoom saxaaba yi keroog dañoo gas ba yonent bi gërëm leen waaw wa mu'tata ahzabin dañoo gas ba am ngërëm ba yéefar yi egsee gis dañoo tiit ba far gëlëm waaw yéefar yi keroog ba ñu egsee dañoo tiit ba far gëlëm waaw maa ngi ko bindoon bu yàgg boobu maa ngi école arabe di wax saxaaba yi wa inni bi bismillahi laa doore yi ngërëm di kañ gaa yu baax yoo xam ne buur bee ki leen gërëm yeneen ñëw gërëm leen fonk leen lool di leen teral di leen kañ di leen ñaanal te boole ci ak xamal ñi may wax de yow mii nii da toog ñooy saxaaba ya ka Usmaan wa Hassaan ak yeneen gaa yu sàmm ya amul luñ dajul ñoom ñi ci ay xeeti mettital di leen dóor di leen xas di leen saagaat xas ak di leen sonal di leen tubbiloo naa leen dawaay saaga leen nabi yeneen sax dawaay daa mujj dem génn dëkk bi te mooy Makka ànd ak Babacar mii ko njëkk gëm ñu dem fekki gaa yoo xam ne ni duñ ko mos di bañ ba may lim nag ba egg ci xare yi laa ne wa mu'tata ahzabin dañoo gas ba am ngërëm ba yéefar yee egsee gis dañoo tiit ba far gërëm waaw parce que nee nañ lii moom xamuñu ko aywa mu ngi noonu kon yàlla subhanahu wa taala yéefari Makka bu fekkoon doon nañ gëm keroog ahzab dinañ gëm ndax ahzab ba ñu ñëwee mënuñoo jéggi kàmb gi fa ñu toogoon la yàlla yebal ngelaw lu sedd salfaañe seen tànt yi lépp ñu daal di mujj a dem kon mënoon nañoo gëm mettewul gëmuñ naha lin nazirin allahu akbar waaw yàlla subhanahu wa taala nee na wa laqad ja'alna ñun yàlla subhanahu wa taala ñoo bind ginnaaw bi ñu bindee ci bindin woo xamante ni nii dañoo créé ay xalaqna wa abda'na lan lañ bind lan la ñu créé burujan ay biddiw yu rafet yu taaru fi samaa yi mu nekk ci asamaan si allahu akbar am na guddi yi fu muy toll boo jaaxaane sa ëtt ba teen xool kaw asamaan biddiw yi bari lool waaw bala moo gën a leer dëgg nag nga nekk biir géej pare saa yi waaw xool biddiw yi
ba pare biddiw yi yàlla am na yu mu ci def yoo xamante ne nii gars yi ci la ñu xam mën a xam fan la yoon wi nekk ah jamil allahu akbar kon yàlla subhanahu wa taala nee na wa laqad ja'alna fi samaa'i burujan ñaataal moom benn yàlla nee na ma def ko nag wa zayyannaaha ma taarale ko asamaan si pour kan lin naadirin ñeel ñi koy xool waaw waaw jékki-jékki nga jékki-jékki xool kaw xool asamaan si ni mu rafet yàlla ku rafet la inna allaha jamilun yuhibbul jamal yàlla dafa rafet non nañ toog xalaat ci taaru yàlla xoola jàkk ji rek ñi ko doon defar dañ ko defar mu naagis mënoon nañoo ñëw moo ne bu ñu ko tabaxoon kese jàkk la mais xoola poto yi ñu bant defar ko desee xoola miir bi def ci ay laa ilaha illallah wa kazalika asamaan si yàlla bu ko bindoon kese asamaan la mais xoola mu dóoraat ci ay biddiw pensa nga gis benn cëggu biddiw noonu laa ko mën a waxee biddiw yu booloo yu bari ba pare di tàkk ah waaw doole waaw leer biddiw yi rafet nit ñi sax ci lañuy inspiré ba pare saa nga gis kenn ku peinture néegam def ko peinture bu bleu def ci ay wisal ci affaire blanc noonu mu mel ni ay biddiw nga den dafa rafet allahu akbar boo nekkee ci àll bi tamit day gën a taaru waaw wa zayyannaaha lin naadirin ñaata ngoog benn ñaareel ba wa xafisnaaha biddiw yi tamit dama ko faa def pour ñuy njuum ak di sàmm min kulli shaytanin rajim ak shaytaani rajim yi ar rajim yéen dañ leen a njuum dañ leen a alak yaa ngi dégg al marjum biddiw yii moo tax yàlla bind leen taaral asamaan am na ci biddiw yoo xamante ne nii ci la yàlla jaarale njuumi ndax bu njëkkoon jinne yi dañ daan dem kaw asamaan daan déglu ci waaw qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada yaa ngi dégg waaw li ma gën a soxla dëgg mooy wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam' fa man yastami' al-ana yajid laha shihaban rashada yaa ngi gis yàlla foofu jinne yaa ngi wax naan léegi tey ku dem kaw asamaan dana fa am ay njuum mi safara ñu koy sànni mu ngi noonu moom la yàlla di waxal fii nii leer na jamil illa man istaraqa as-sam'a ba mu des waa benn jinne bu dem ngir sàcc pour déglu yaa ngi dégg dem di jinne yi dañ daan dem di sàcc kaw asamaan daan déglu ci parce que yàlla ay ndogalam da ko daan jox malaaka yi bu ñu ko daan jàllale di ko waxal yeneen malaaka yi jinne yi dañ daan dem daan déglu ji buñ daan déglu jot fa ay xibaar njibarkat yi nekk ci kaw suuf fii bu ñu ñëwee wax leen benn dëgg joxaale leen téeméeri fen looloo waral nga dem ci am njibarkat mu wax la dëgg par yenn saa yi jinne yi ñoo ko koy wax loolu nag jeex na waaye njibarkat yi ba léegi ñu ngi tànd nit ñi ba léegi ñu ngi dëgër bopp di dem ci njibarkat yi waaw waaye yeneen ci bi sa sam neen képp ku dem ci ab seetkat njibarkat ñeent fukki guddi loo jaamu yàlla du ko nangu yàlla boo dem ñaari yoon nag ci weer wi 80 jours ana ñi dem chaque jour ana ñi dem chaque jour ñi nga xam ne saa ñu xëy dem ci njibarkat mu seetal leen yeneen ci bi neen képp ku dem ci seetkat soo ko gëmee weddi nga Muhammad soo ko gëmul dem di nga dem dong loo jaamu yàlla du ko nangu ñeent fukki guddi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sang bi ziar nañ leen mais jërëjëf yal na yàlla barkeel jamin bu heure bi jotee rek ñu ànd insha allah rabbi aywa jërëjëf aywa allahu akbar yàlla nee na jinne yooyu di dem di jéem a sàcc bu ñu demee fa atba'ahu shihabun mubin shihab mooy genre njuum yooyu ñu defar di ko taal bu njëkkoon gis ñu wut bant bu gudd defar bopp bi ba mu junki noonu sotti ci pétrole di ko taal moom lañ daan kiiwee genre bu mel noonu loolu mooy shihab genre bu mel noonu lañ leen di sànni ñun jinne yi su ko defee ñu daal di daw waaw yàlla subhanahu wa taala nee na ginnaaw bi ma leen defaralee asamaan def ci ay biddiw mu taaru loolu man yàlla man mi mën a bind biddiw yi nice guddi gi yemu ma ca de wal arda suuf si madadnaaha man maa ko tàllal ba mu tàlli ñeret wa alqaynaa fiha rawasiya ma samp ci ay montagne
yàlla bi mu sàkkee suuf dafa ci woon ay montagne suuf da doon yëngatu di trembler yaa ngi dégg di baaj yàlla daal ci samp ay montagne mu daal di daal montagne yi ngeen di gis nii moo téye suuf jamono dox na ba borom xam-xam yi découvrir ni montagne bu ngeen gis lu mu njool lu ko ëpp mu ngi ci biir waaw ingénieur yi ci lañ inspiré woo gis nga tey ji fondation di gas ba mu xóot defar pour bu ko defee bâtiment bi dëgg moo tax bu ngeen jàng insha allah rabbi ñu ngi suratul xijri saar wi ci topp nii nax li yàlla dina fa ñëwaat gën a détaillé montagne yi waaw montagne yi bu ngeen demee foofu noonu ci téere bii ma yor ni téere tafsir bii ci biir indi dafa xadis bu doy waar bi yàlla sàkkee suuf di yëngatu yàlla sàkk montagne dóor ko ci suuf dal malaaka yi dañoo yéemu daal ni waaw daal ni yàlla est-ce que sàkk nga lu ëpp doole montagne xeer lu ko ëpp doole est-ce que sàkk nga ko yàlla ni leen waaw sàkk naa lu ko ëpp doole ñu ni ko lan la mu ni leen feer weñ mu ëpp doole xeer xeer yi jàkka ji bu den mabbu fii tey lu ñu jël du martu feer te jii feer yi ba ci tubaab bi defar nañ affaire yonte ne nii même bu ñu dagg yenn xeer yi feer lañ koy defar daal koy dagg courant daal dagg malaaka yi daal ne ko kon yàlla de xanaa amul lenn lu ëpp doole feer yàlla ni leen sàkk naa ko malaaka yi ni ko lan la mu daal ni leen safara weñ lu mu dëgër fu ñu koy dugal boo ko bëggee tëcc ba mu nooy ci safara nga koy dugal togg ko ba mu yor tëcc malaaka yi daal di war yàlla kon xanaa safara moom dara ëpp ko doole yàlla daal di leen sàkk naa ñaar yu ko ëpp doole wala sàkk naa lu ko ëpp doole malaaka yi ni ko lan la mu daal di leen ndox fu mu fekk safara fay ko malaaka yi daal di war yàlla waa xanaa kon ndox dara ëpp ko doole yàlla daal di leen sàkk naa lu ko ëpp doole ñu ni ko lan la mu daal di leen ngelaw mooy fekk tey ji géej gi baaje ko def ko lu ko neex fekk fii am ndox léegi tasaare ko mu daal di dem malaaka yi daal di war yonent bi waa kon yow daal di war yàlla waa kon xanaa sàkkoo lu ëpp doole ngelaw yàlla daal di leen sàkk naa ko te mooy ab jullit bu lamb poosam saraxe te yàlla rek tax jullit boobu moo ëpp ñoom ñëpp doole waaw moo tax saraxe am solo waaw yonent bi nee na kuy saraxe bu yomal xiyaamee yi ngeen di dégg ci pénc ma yëpp doo ko gis doo ko dégg ya da ngay ñëw rek ñu yóbbu la suufu aras bañ rek la jaam yi ba pare jël dugal la àjjana wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wal arda madadnaha yàlla nee na suuf maa ko tàllal yaa ngi dégg ba ngeen mën cee tabax imagineel bu yàlla jëloon kaw suuf yëpp def ko ay montagne fu ñu jëm bu yàlla deful lépp ay montagne fu ñu jëm fu ñuy tabaxee tey ñu dee yaa ngi gis suuf si ni nga gis ni dafa tàlli nga bëgg a tabax rek waa yi ñëw daal di gas yaa ngi dégg def fondation yëkkati nga daal tabax yàlla neen mu ngi ko tàllal imagineel yàlla bu defoon adduna bi ay montagne nga bëgg a tukki padduwaa gi nga bëgg faa dem war a yéeg montagne bi pour jéggi yéegaat pour jéggi yaa ngi dégg looloo waral yàlla ni maa tàllal leen suuf yaa ngi dégg moo tax mu ngi noonu nettali nañ gisuma ko nag dama ko dégg rek ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay moom Aboubacar xam nga jaaru woon route nationale noonu lañ ko mën a waxee ndaxte boobu yëfar yaa ngi ko doon kar dafa wiiri mbëkkante nag montagne boo xamante ni nii su bëggoon a wiiri ji du dox wax nañ ni ci kéemaan keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na loxoom dóor montagne bi ubbeeku mu jàll mook Aboubacar daal dem waaw mosuma ko gis nag ci téere waaw xam nga am na xista yonte moom da ngay toog rek dégg ab nettalikat nettali ko nga jël ko mu ngi noonu jamil wa ambatna fiha yàlla nee na ginnaaw bi ma leen mayee suuf tàllala leen ko wa ambatna fiha maa fa saxal min kulli shay'in lépp ma saxalal leen ko ngeen am ñambi mbaa am njóobeen nekku fi nag njóobeen yaa ngi fi waaw garawul yàlla baax na nañ ma comprendre damay jàngale rek xaaral ma bëggal leen tuuti ñoom njóobeen yi ndax yi may bëgg a wax ñoom ñoo ci ay yaa ngi gis yàlla nee na maa leen may ñambi may leen carotte may leen yàppu caaro yi mooy ban ay saf jërëjëf yaa ngi dégg yaa ngi dégg may leen yàppu caaro yi yàlla nee na may leen newe lépp maa leen ko may ba pare nag yàlla nee na ci sama ay mendum ndox laa koy arrosé mendum ndox yii saf suukar yii lewet ana pombiteer safut dara yaa ngi dégg ana ñambi moom it kasaalika ñoom ñëpp yaa ngi dégg yàlla moo tax ñoom ñaar benn góor laa déggoon mu koy wax nee na ñambi ak pombiteer comme que ñoom ñaar daal
safuñu dara bi ñu ñëwee yàlla ni leen dem leen il faut ngeen am ku leen di accompagner pour ñu mën leen a lekk nee nañ pompiteer moom daal di gaawantu waaxu dem rek xaritoog yàpp nee na moo tax gis nga toujours pompiteer lu ci ëpp bu ñu toog yàpp moom lañ koy boole firi yeeg yooyu nee na ñam bi moom ñàkk ful dem ànd ak jën nee na moo tax ba yowmal xiyaam pompiteer muy gën a seer ñam bi ci marché bi yaa ngi dégg may ñu carotte yaa ngi dégg may ñu basante may ñu jaxu yooyu yëpp mu ngi nii wa am bat naa fii yàlla ne lépp maa ko saxal may ñu mango banaana pomme yëpp yàlla nee na man maa ko fi saxal yii saf suukar yii saf kaani te lépp benn ndox laa koy arrosé incha allah rabbi bu ngeen demee saar wi ñu jeexal sax su ma juumul moom lañ jeexal wan saar lañ jeexal Ibrahim bu jiitu Ibrahim Raad sootu Raad tafsir nañ ko nusqihim min maa'in waahid yàlla nee na mbay mi lépp mel ndox laa koy arrosé te bu ñu paree nga witti mango ci genn garab biis nga witti sàqami mu saf sàpp ak suukar kay witti mu wex xat allahu akbar wa nufaddilu ba'da ala ba'din fil ukul yàlla nee na mennum ndox la te kii day sàqami muy neex kii sàqami muy wex te mennum ndox la yi saf kaani moo ne kaani gii di nga xam te ne boo ko tojee mu saf sàpp ndox mi arrosé mango ba mu saf suukar moo arrosé kaani ba mu wex xat mennum ndox mi la kookoy yàlla subhanahu wa taala ba pare yàlla nee na mawzuun yàlla nee na lépp lu mu def da koo limité xam nu mu ko def mawzuun waaw lépp tegu ci temps kulli shay'in mawzuun yàlla nee na lépp tegu ci temps benn bu ci nekk ma koy indi période am jékki-jékki mango xew jékki-jékki xewi yaa ngi dégg xaal xew xam nga lu tax yàlla di xewal xaal di ko xewil ak ñoom mango ak ñooñu bu doon am chaque jour day sàppi su ko defee njóobeen ni day jékki-jékki daal di raaral xaal ndax bu leen bàyyi woon a xaal ji rek ñu rey ci seen bopp su ko defee ñu daal koy namm nag bu demee ba at mi waaj a kii xaal ñëwaat nga gis ñeen ñu attaqué waat marché yi mango instant bi tey ji ñu ngi xaw a rey seen bopp temps yi ci mango ji xam naa aywa mu ngi noonu macha allah waaw wa ja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu bi raziqin yàlla subhanahu wa taala nee na bokk na it ba tey ci li ma leen may ci kaw suuf yaa ngi dégg maa leen fi defal ngeen fii dund waaw allahu akbar waaw maaish al maaish gi jamoo maisha la mooy fu ngeen di dunde ma may leen ay kër yaa ngi dégg kër xéewal la ci xéewali yàlla yi soo ko amee rek sant yàlla mu ngi noonu kon yàlla subhanahu wa taala nee na moom moo leen defal ci kaw suuf fu ñu dunde waaye tamit maaish ma may leen nu ngeen ciy dundee waaw ja'alna lakum fiha ma'ish waaw ak lu ngeen di sol lépp yi ngeen soxla yëpp yàlla nee na moom la waaw damay wax toujours ni ba tey ci mbaax bu yàlla ginnaaw bi mu ñu may yi ñuy toggi ceebu jën mënoon nañoo xañ nu ñu ko togge Penda Mbay mi njëkk a togg ceeb inspiration ba yàllaa ko yenkeewal yàlla na ko yàlla yërëm moom waaw tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe wallaay ndeysaan am na solo de maa ngi saalit de est-ce que ba ma saalitee yàggul ndax mus naa ko way de moom ceebu jën ma wax ni ceebu jën de waaye dafa neex ku ko am de doo tala xeex deux façons la am na bu weex ak bu xonq moo gën a neex aywa xaaral ma continuer balaa njóobee ni di am fuñ ma téye yàlla nee na loolu lépp maa leen ko may yàlla subhanahu wa taala nee na ba tey maa leen may lu ngeen di dundee waaleykum salaam barakaatu aywa may leen fu ngeen dëkk may leen lu ngeen di sol li ngeen di sañse yére yi loolu lépp yàlla nee na moom la ma may leen tamit bi ma leen mayee mbay moomu ngeen inspiré wu di ko togg waaw ba may leen safara si ngeen koy toggee yàlla nee na maa leen ko may bu ñu demee ca isa waqaati afara'aytumu naara allati tuurun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un yàlla nee na ginnaaw bi ma leen mayee lu jëm ci wàllum léjum may leen diw may leen ceeb may leen inspiration ba ñuy defar cin yooyu yëpp bu fi dajee moom bu fi safara nekkul tamit du togg de tey jii nga teg sa cin taaloo dara jël jaxu yeeg jën yeeg yëpp tëmbal te taaloo dara fu muy ñore yàlla nee na moo tax maa leen may safara
maa leen may pétrole maa leen may gaz lépp maa leen ko may afara'aytumu naara allati tuurun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un waaw law nashaa'u la ja'alnaahu hutaaman waaw allahu akbar kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ah jamil wa man lastum lahu bi raziqin allahu akbar yàlla nee na maa leen may ngeen am wërsëg bay dundalaale sax ah wa man lastum lahu bi raziqin ci ñoo xamante ne nii yéen du yéen yéen a leen di wërsëgal mais li mu ci jublu mooy xale yi ak mala yi yaa ngi dégg ñooñu ñëpp yàlla subhanahu wa taala nee na moo leen may nga yor sa jur ci kër gi repas boobu nga koy jox li nga leen di xonte noonu yàlla nee na maa la may moo tax te bu la neexee tamit yaa ngi dégg jékki-jékki ajjuma jot nga dugg ci gétt gi xëcc mel na xar daal di fat daal di rendi daal di togg lekk gis ngeen mbokk yi du question dara nag du tooñ waaw yaa ngi dégg mais lekk dafa bokk ci kéemaani yàlla lekk dafa bokk ci liy yokku ngëm-ngëmu doomu aadama am na benn xadis bu ñëw bu nga demee ci fiqhu sira bu Muhammad Ghazali ma nga fa donte ko xadis bi wérul waaye ndeysaan jàng rek a wóor xadis boobu dafa wax ni yàlla nee na bu ngeen ma bëggee xam xool leen ci li ngeen di lekk yàlla nee na bu ngeen ma bëggee xam xool leen ci li ngeen di lekk gaa yi wax ni xadis bi wérul lan moo tax yàlla ni bu ngeen ma bëggee xam xool leen ci li ngeen di lekk wallahi al azim ci mbaaxug yàlla ceebu jën biñ la taajal bu la yàlla ni woon benn bu ci nekk delloo waat ko na mu meloon delloo ko fa mu nekkoon doo ko def nga toog sa kër 1 heure jot soxna si taajal la palaat boo xamante ni nii jën wa mool ba ko nappi woon xamoo sax fu mu dëkk ba muy yeewu 3 heures du matin booba yaa ngee nelaw yàlla ni ko këpp mu daal di jug daal di tëmb biir géej ndekete yoo war naa jàppi jën woo xamante ne nii yow tey moom nga war a añ oto bi départ caaro yi ñëw marché Yoff wàcc ndugg mi soxna si xëy jël peñe bi jël dépense bi dem marché jël légumes yi def ci peñe bi dem fee jël jën wa def ci peñe bi jënd ceebam jënd diwam ñëw dugg ci waañ yi nekk ci ba 1 heure yekk ko ba mu jekk daan la koy taajal nga lekk yàlla fekk la fa daan ñu la jëlaatal jën wi delloo waat ko muy dund delloo ko ci géej gi nga ko nappewoon mënoo ko carotte ji supame ji delloo waat leen nañ meloon mënoo ko ceeb bi delloo waat ko ci saako bi mënoo ko moo tax boo lekkee ba pare mun la waxal alhamdulilah yow nga lekk ba pare mbaa doon daal di jërëjëf sëriñ diw ah looloo waral bokkaale baaxul bu ngeen gisee ñuy tere yooyu looloo ko waral léegi nag ñu dellu ci xadis bi dañoo wax ni wérul xadis bi yonent bi wax ñuy wax ni yonent bi nee na bu ngeen ma bëggee xam xool leen ci li ngeen di lekk ñu ni wérul imam Ghazali daal ni leen ne ngeen xadis bi wérul waaye lu ko gën a wér te dëggal li ci xadis bi mu ngi fi fal yanzuri l insanu ila taami du alquran a gën a wér xadis fal yanzuri l insanu ila taami yàlla neen doomu aadama bu ma bëggee xam dëgg na xool li muy lekk anna sababna al maa sabba maa ko wàcceel taw bi summa saqaqna al arda shaqa ma daal di xar suuf fa ambatna fiha habba ma saxalal ko fa pepp dugub ceeb mboq lépp ma daa ko ñoral wa inaban wa qadba may ko raisin may ko loo xamante ne nii sax yaa ngi dégg yu ñuy sàq mi la yu wow wa inaban wa qadba wala wa qadban ali ibn abi talib nee na mooy li xar yi di lekk jur gi wa zaytunan wa naxla wa xadaiqa wa xadaiqa xulba wa fakihatan wa abban jooju sax la firi loolu yàlla lu mu ca teg mataan lakum wa li an'amikum mataan lakum wa li an'amikum kon fal yanzur insaanu ila taami doomu aadama bokk na ci li lay may ngëm yàlla dëgg wallahi alazim ngay xool li ngay lekk yeewu fajar dem fii ci jaaykatu mburu bi Saalum lañ ko bàyyee woon wala Kajoor xamoo fan la mais dugub ja ñor na bañ jël ko ba yóbbu ko usine ba yaa ngi dégg def ko fëriñ ba mu dugg Yoof bañ defar ko mburu indil la ko ba biir ndinaat yow da ngay yeewu rek dem billahi bu la yàlla ne woon demal jëli ji dugub ja ca tool bañ ko bàyyee ñëw walal ko sa bopp defar mburu doo ndékki yàlla ne na maa la koy womatal ba biir ndinaat mayonnaise ba xamoo ginaar ga ko nen bañ def ko mayonnaise xamoo ko nen ba nga ca def xamoo kan ginaar a ko nen boo demee nen ba ko ginaar ga ko nen sax Saalum la jóge lépp yàlla tàggatal la ko yaa ngi dégg kaasu café ga nga daal teg ndekki ba suur teg ci sa potum ndox génn dem yàlla nee na man la kon mbokk yi bu ñu koy banaliser
yii dafa baax ñu ciy taxaw parce que yàlla si nga moo ci dut baaraam ci téere bi daan ni maa leen may wa an bat naa maa saxal kon buñ koy firi nañ ko leeral mu leer su ko defee ñu xam ne kon nga ndekete kat li yàlla di wax ni dëgg la ayo mu ngi noonu ñu dem wala heure bi ah heure bi jot na ayo bismillah kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala dafa déggal topp jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu rëcc rëcc lu fi jub nañ ko sant yàlla subhanahu wa taala lu fi dëng rek ñu jéggal ñu ko di nuyu imam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wa jazakumullahu xayran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh